بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في الحج. فرائض الحج لديهم 4، فالنية الأولى على ما يشرع، ثم الطواف للإفادة عدده، ثانية لها بغير فنده، وسعينا بين الصفا والمروة، ثالثة المعدود دون مريته، ثم الوقوف ليستمع بعرفة، رابعة الأربع كن ذا معرفة. فصل لي أبدغلا في الحج ci aj. dog bi sëriñ bi da ci xamle lu jëm ci aj màkka ay farataam. bu ñu waxee ay farataam fii nag lañ ci jublu mooy ay ponk yi nga xam ne loo ca bàyyi aj ga du baax. am na nag yeneen yu ñu tuddee ay farata yoo xam ne boo ko deful alamaan mën na la caa war waaye du yàq sak aj. faraidul xajji farate aj 4 ñeent la, ladayhim fa ñoom boroom xam-xam yi. fal uula bu njëkk ba an niyatu mooy yéene, alaama ca la nga xam ne yusra'u def na ko yoonal, tu maxdut topp limal, at tawaafu wërga, lil ifaadati ñeel ifaada, taaniyatan mu di aji ñaareel, laha ñeel yéene, bi xayri fanadi ci lu dul nar. wa saayuna sunug dox, bayna safa diggante safa, wal marwati ak marwa, thaalisatul maaduudi mooy aji ñetteel lañu lim, doona miryatin ci lu dul werante. tummal wuquufu topp taxaw ga, bi arafa ci arafa, istami' déglul lii ñeel ma, raabiatul arba'i mooy aji ñeenteelub ñeent ya, kun nekkal daa maarifa di boroomu xam. faraidul xajji faratay aj 4 ñeent la, ladayhim fa ñoom boroom xam-xam yi. fal uula bu njëkk bi an niyatu mooy yéene, alaama ca la nga xam ne yusra'u def na ko yoonal, tu maxdut topp limal, at tawaafu wërga, lil ifaadati ñeel ifaada, taaniyatan mu di aji ñaareel, laha ñeel yéene, bi xayri fanadin ci lu dul nar. wa saayuna sunug dox, bayna safa diggante safa, wal marwati ak marwa, thaalisatul maaduudi di aji ñetteel lañu lim, doona miryatin ci lu dul werante. summal wuquufu topp taxaw ga, bi arafa ci arafa, istami' déglul lii ñeel ma, raabiatul arba'i mooy aji ñeenteelub ñeent ya, kun nekkal
daa maarifa di boroomu xam. sëriñ bi nee na aj am na ñeenti farata te mooy ponki aj. ñeenti yooyu boo ci bàyyi defoo ko sag aj du baax, faaw nga andi leen ñoom ñépp. ba ci njëkk mooy yéene. yéene mooy armal, mooy soo demee ba Makka barab ba nga xam ne fa ngay armale, ndax dañ faa def lañuy tuddee ay miixa, barab yoo xam ne fa la nit ñi aj si di armale. ba ñëwee ba barab booba dangay sangu sangaayul sunna comme ni ñuy sangoo farata. soo sangoo ba noppi nga bañ a sol yére yu mel ni ya nga daan sol, mooy yu ñuy ñaw, waaye dangay taraxlaayu làmbaayu, wut sér boo xam ne danga ko jaarale ci sa ndigg ba mu wàcc, nga woddoo ko, jëlaat beneen sér jaarale ko say mbagg mu wëraat. loolu mooy làmbaay. loolu bu dee góor la loolu rek la sañu sol, waaye sëñ te sol loo xam ne lu ñu ñaw la wala lu ñu faste la ba mu wër ab cër. loolu góor du ko sañ, jigéen rek moo ko mën a sañ. jigéen moom ba ci tubéy sax mën na ko sol. boo solee loola ba noppi nag nga julli 2 rakka. boo noppee daal di teewlu yéene. yéene jooju nag la wax fii ne la ponk la ci aj, mun caa ñàkk. ne sunu borom subhanahu wa taala ñëw naa ci sa barab bii di Makka, doonte yaamu barab yépp, ngir aj si sa néeg bii ni nga ma ko digale muy kaaba gi. maa ngi lay ñaan nga yombalal ma ko te nangul ma ko. loolu boo ko teewloo sa xol wax ko sa xol rek yéene nga. kon loolu mun ca ñàkk yéene. ñaareelu ponk yi mooy tawaaful ifaada, mooy wër kaaba gi nga xam ne ñu bare ci bisub tabaski lañ koy def, waaye day wër goo xam ne rek bala ngaa yeewi ko ci aj gi faaw nga def ko. ndax aj am na ay xeeti wër yu ci am. am na lu ñu tuddee tawaaful xuddum, muy booy doog a agsi nuyu gi ngay nuyu kaaba gi sa njëlbeen wër. am lu ñu tuddee tawaaful ifaada, mooy bii ngay jàng fii. am na itam lu ñu tuddee tawaaful widaa, wëruk tàggoo. tawaaful ifaada nag moom ponk la ci aj màkk, munta ñàkk. ñetteel ba mooy dox safa ak marwa, mooy baagante gi ngay baagante safa ak marwa. loolu ponk la ci aj, munta ñàkk. yéeg safa wàcc demaat ba marwa, yéeg wàccaat dem safa, def ko ba muy 7 yoon, nga xam ne fu ci nekk danga fa taxaw 4 yoon. loolu ponk la ci aj. ñeenteel bi mooy taxaw arafa, barab ba nga xam ne ma nga Makka, di barab bu ràññiku bu siiw bu am solo ci aj, boo xam ne mën nga ni léppi aj rek moom la, na ko ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam waxe woon, alxajju arafa. kon ñeent yooyu képp kuy aj Makka rek mënu koo ñàkk a def, faaw da koy def. kon ñu taxawandi foofu rek ba dellusiwaat insha allah. màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal. zalika fadlullahi ni'mal